démb bi télévision amul danga daan gis mag moo xam ne buñ ko mayee soxna du xam nan lay jëflante ak moom. moo tax keroog ma doon laaj benn question, est-ce que jànq bu góor amati na même boo deful l'acte yow sa bët njaaloo na ba taay yow. dëgg la de yonent bi moo ko wax nee na bët day njaaloo ñu ne ko sang bi bët naka lay njaaloowee mu ne xanaa xool tegal film porno di ko seetaan ko ba mu jeex te yënguwoo kon nga xam ne yow nekkatoo nit. xel nga am nit nga dafa am nu la yàlla bindee dangay lekk xorom di lekk di naan. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaañu baax ñi dañ daan yëge seen imaan ne bu wàññeekoo rek dañoo xool lu ñu warul woon a xool. danga ci daan gis koo xam ne daf daan jékki-jékki di jooy buñ ko laajee lan ngay jooy mu ne dama yëg ni sama imaan dafa daif ndax lan benn awra boo xam ne gis naa